sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. doole ma ngarama ya agela ar Uganda ba ya la la ginnaaw ba nu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo ñu dajale fii tey di santit ki nga xam ne mooy suñu papa ndax papaam ak suñu papa ay doomu baay lañ muy Serigne Saliou Yaali yàlla mi nga xam ne moo dogal ñu ñëw fi tey di guddi àjjuma nga xam ne yàlla day def man chaque guddi àjjuma gu nekk damay ñaanal way dawlu yi suñu borom yërëm leen te tàbbal leen àjjana ñi ngi ñaan way dawlu yi dem yëpp yàlla leen yàlla yërëm te tàbbal leen àjjana di santit sunu xalifa Baye Fall yi di sant xalifa Mouride sëñ Muntaxa ñi ngi sant yàlla bu baaxit ci bis bi ndax dañ ci am kontaante bu baaxit nag ndax Baye Fall boo ko woo ne ko ñëwal ñu sant Cheikh Ibra loolu ak cant la kon ñi ngi ciy sant ñëpp di ci gërëm ñëpp di am kontaante ak mbégte bu baax a baax di bég nag ci bis bi. Serigne Saliou kàddu yi nga xam ne moom laa ciy seede mooy nit la koo xam ne ku baax la ku bëgg lu baax la. ndax li tax ma ne la ku baax la ku bëgg lu baax la képp koo xam ne moom ndaw la dikki fii ci àdduna nga xam ne moom dara ñoru ko dara safu ko lur di sant Serigne Touba ak Cheikh Ibra loolu ak cant la kon ñu ngi koy seedal ne lii mu jëm yàlla na ko suñu borom kàttanal te defal ko ci tawféex bi jaay Seydina Muhammad di wax ne yàlla daa def man dama koo bëgg rek te yàlla tax ndax dafa gëm boppam te gëmit li muy def xoolu ci ku ko ciy xarab wala nga xool ku ko ciy def moom lim gëm mooy gëm ne rek yoonu Cheikh Ibra rek mu daal di tàllal comme ni ko Cheikh Ibra Fall bëggee moo tax ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal suñu borom defal ko ci tawfeex ci barke Seydina Muhammad. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah soxna Khady Sall mooy nuyoo di nuyu ñëpp nag waa bis bi moom macha allah neex na li naan bisu tuuti borom lay nuróol waaye bisi borom rek la nuróol ndax Baye Sall nit ku baax la nit ku fonk nit la. nit ku xam tamit ni muy seqee ak doomu aadama yi la moo tax bu amee bis rek bu wootee bis rek ñëpp dañ koy wuy si wax dëgg yàlla bis bi neex na kontaan nañ ci lépp doy na
ñu ngi koy ñaanal rek lépp lu mu si def ren bu déwénee yàlla na man lu ëpp loolu yàlla na ci dajee ngërëmu maam Cheikh Ibrahima Fall ak ki nga xam ne mooy moom lay jox bis bi di ko sante muy sëñ Bassirou Fall alxuraan di ko ñaanal yàlla na ko def ay ati kontaan nañ bu baax bis bi am na solo macha allah. rafetlu nañ ko lool xanaa di ñaan rek yéen a jëm ci am yàlla na ko saa borom yeggale guddalu fanam wéral ay cëram ba mën koo def ay at yu bëree wax dëgg yàlla rafetlu nañ ko lool parce que bu ko neexal nag defee ko saam parce que nag foofa la tuxu waaye bëgg jox cër ay magam ak kër baayam loolu moo tax mu di ko defee fii te yaakaar naa du ren dong defal na ko daaw defaat na ko kon yàlla nañ ko fekkee déwén. xanaa di nuyoo rek di ziar rek di sant Baye Zal Yaali bu baax a baax muy suñu rakk ju baax nag ñu di ko ñaanal yàlla rek gudd fan ak wér mu yokk bu baax a baax barke Cheikhul Khadim lii mu bëgg ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp yàlla defal ko ci barke sëñ Bass alxuraan mi mu yaakaar lépp lu mu ci yóotu rek yàlla na ko ci yàlla defal ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax nag mu yàgg koo def dund ba yàlla may ko ci daal lu kawe njortam ci barke Seydina Mohamed ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu rakk ju baax la ñu ngi kontaan bu baax tamit ci bis bi. Baye Sall de moom day sama rakk ju baax yoo xam si ne dañoo bokk te rëccu ma lu ma doon bokkee ak moom ma di ko ñaanal rek lu mu tàmbali rek mu yegg ci barke Sëñ Touba ak maam Cheikh Ibra Fall di ko ñaanal nag mu yàgg ak magam yi bu baax a baax ba fi ko seen magam yi fi ñu ko féete yàlla yeggale ko li ñu yéenante tamit yàlla yeggale leen ko ñu sut seen bi bokk yaw fa te dese barke bi man moom sama xol dafa sedd ba mënu maa wax ci ñoom dara ndax li ma mën a wax ci ñoom lu ne sama xol di daal di fees ndax fekkee ne caat ndékku yaayam néew fi papaam néew fi te magam yi accueillir ko bañaluñ ko dara bëgg ko ba bëgg a dee jabaram yeeg ñëpp bëgg na seen soxna yi demale ko seen doom yi sama nijaay ñoom bëgg ko lool def comme caat di ko xool seen papa lu mu def neex na leen ma leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram dund ba seen jaboot gi di ko ànd bay am at yu bëree te luñ ci fil lu ci waay def lu ne na ko yàlla sëñ Touba def déwén mi sa ay milliards de sëñ Bamba ñu ngi koy siyaare bu baax waaye nag ki nu tudde bis bi mi ngi nii toog digganteem ak Serigne Saliou Yaali ñun ñi xam nañ ci dara mooy Serigne Birahim Gueye moom sëñ Amsatou Gueye moom Serigne Mabey moom sëñ Touba mi ngi nii toog feggoog Serigne Cheikh Tedd Gueye général ñu ngi koy siyaare bu baax délégation boobu xam naa ni bi ñuy ñëw ñu ngi ànd ak sunu président ñun communicateurs yëpp muy président Modou Mbaye Ndiaye ñu ngi koy siyaare bu baax di siyaare délégation bi mu àndal yëpp bis bi nag kenn ku ne xam na ni bi nu ko jàppee génn nañ ci ay cër joxe ko muy dëkkandoo yi Serigne Ibrahima Diouf mi ngi nii toog nekk invitation d'honneur ci bis bi ak Serigne Ousseynou Ndiaye bi ñuy ñëw ñu def délégation boo xam ni koñ ba bàyyiwun fa kenn ànd nañu ñëpp ñëw ñooñu ñu ngi leen di siyaare bu baax te di leen dalal waaye tubaarkàlla soxna Khady Fall moom mooy mareenu bis bi ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar di siyaare bu baax soxna Khady Sall moom it ci ñi nu dara jaale bis bii ci la bokk kon mooy ñu ngi koy siyaare bu baax waaye nag invitation d'honneur yi Serigne Saliou Lo moom it ci invitation d'honneur yi ci la bokk bi muy ñëw def na délégation bu am solo ànd ak sunu mag Serigne Sadda ak Baye Magat
ñu nuyu bu baax tous les communicateurs traditionnels yi ne ci baas bi tudd naa léegi suñu président bi may ñëw man maag Baye Cheikh Niang géwalu Sëñ Fallu ñoo ànd mi ngi nii toog ak Serigne Youssou Lam géwalu Serigne Touba. bis bi nag bis la boo xam ne bi ko Serigne Saliou jàppee génn ay cër joxe ko ay bokkam yi mu bokkal ñuy ay magam ñoom ñépp kenn ku ci ne danga cee ànd ak moom ni ko kët bis bi fii lañ ko defoon daaw yàlla dogal ñu fekkewaat ko ren te yow kër gi tuxuwoo da ngaa randu ndax ñooy sa kilifa kon bis bi fii lañ koy defee sëñ Saliou ni kon defe naa ko fii ci ñoom kon ñoom it suñuy kilifa lañ ñoom sëñ naata waaye ñoo ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm sëñ Ibrahima Thioub ñu ngi lay siyaare bu baax li nu waxoon nag mooy ñu jox Asadul Xadim kaddu gi mu defal nu waxtaan bu ko defee ñu tabbi ci cérémonie bi ñoo ngi siyaare bu baax sëñ Bada Seck Sikurula ak mboolem tuddukati yàlla yëpp sëñ Mbàkke Ndoy ñoom ñu ngi leen di nuyu bu baax sëñ Baya ñu ngi lay sant bu baax ci Sam Fall bu am solo bi loolu rek mooy noonu li nga xam ni moom lañ ma jàllale loo ci ay kaddu bu nu paree lu ñu ci war a dolli daan ko dolli. cheikhi daauna lil huda fa anta damiru muxaatab la ci ñuy jàng arab fa anta doo ko wax koo jàkkaarloo wut fa anta bi hamdillahi aw daxumu subula ndeke yoon wu waay masa xàll lu yoon wa gaaw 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 yoonu Sëñ Tuubaa gën a gaaw yoon wu waay masa xàll lu yoon wa leer leer yoonu Sëñ Tuubaa gën a leer te loolu moo waxal boppam ne tawaytu tariqal qawmi waqtam tidaihi wali qad qadal xaajaati bir rawdi wal basti yoon yi yàlla xàlloon teg ca góor yàlla ya dama koo taxañal man moo tax may yegg ci moom yeggin wu kenn mus sa yegg ci moom Sëñ Tuubaa nee na ni may yeggee ci yàlla kenn yeggiwut noonu ci yàlla loolu nag wax la joo xam ne yow mi koy déglu da nga ciy gëmee rek ne Sëñ Tuubaa moo amul nawle moo amul maas moo amul moroom Sëñ Tuubaa daa wax ne ni may yeggee ci yàlla kenn yegewut noonu ci yàlla nee na ba gaa yëpp jógee wuti yàlla man maay ka ca yàlla wan buntu ba may jaarale ba ma jaar ca ba ma yeggee ca moom mbooleem ñi ma njëkk a jóg ba njëgsee ba séen ma dañu maa wax ne Ahmadu foo jaar yejudu nii inda malikil muqtadir kullu waliyin kullu taqiyin kullu saidin lil jinaani yabtadir sëñ bi nee na ni mu yeggee ci yàlla kenn yegewut noonu ci yàlla Sëñ Tuubaa nee na man bi ma yeggee ci yàlla njariñul jaam ñi la yàlla yëkkati teg ci sama loxo ne ma may naa la balaa kenn jariñooti faaw mu ñëw ci yow nafaani wa bi ya yanfaul wara damiru mutakallim la ci ñi jàng arab nafaani yàlla jariñ na ma wa bi ya nee na ci man yanfaul wara la mbindeef yëpp yi jariñoo moo tax ma ne ko wan ginnaaw Sëñ Tuubaa dootoo jariñu mooy tawfeex gi daa am lu sëñ Moustapha Lo nettali sëñ Moustapha doomi sëñ Ndaama sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ca mag ña la du gone sëñ Ndaam Sëñ Tuubaa nee na biñ jalee ruu yi mbindeef yëpp ci arwaawu junoodul mu jannada alastu bi rabbikum ban jalee ruu yëpp te yonent bi tànn ba noppi ne ma kaay tànn ma ñëw jël ngise gi mu defoon ruu yi mu tànn muy jullit ñi jal ko mu mel ni angaarub gerte Sëñ Tuubaa nee na bi ma tàbbalee sama loxo ca ruu ya ruuk Abdourahmane Lo laa njëkk a tànn sëñ Ndaam du gone mag la moo tax sëñ Moussa Ka ne ku juddu fa Mbàkke moo la xamal boroomam sëñ Ndaam moomee sëñ Moustapha Lo moomee di doomam daa wax ne soxna si ci boppam muy soxna Mariama Bousso Sëñ Tuubaa daa wax sëñ Basiiru ne ko sant naa sa maam ja gërëm naa ko ndax suturaal na ma Sëñ Tuubaa moo ko wax sëñ Basiiru sëñ Basiiru way juru Cheikh Mouhamadoul Mountakha nee na ma ne teg Sëñ Tuubaa ne ma la tax ma ne suturaal na ma mooy bi yàlla dogalee ak ndaw feeñ ci man ci zahir la ca doon xew ci ay kéemtaan soxna si daf ma ko nëbbal ba kenn xamu ko looloo tax ma sant ko loolu Sëñ Tuubaa ko wax sëñ Basiiru waaye sëñ Moustapha Lo nee na li lay wan ne sëñ bee gën ñëpp moo leen raw moo leen man moo ne ci seen kanam daa feeñ ci keroog bañ ko yóbboo ca néegum Dakaaru ba moom Sëñ Tuubaa nee na soxna Jaaraa ko fa feeñu ne ko yow Ahmadou dey daa am baat boo xam ne keroog ba nga gënee jamono da nga koo wax ma dégg ko seede ko te tey jii la baat boobee di leer nee na ko keroog ba nga gënee jamono maa la dégg nga ne laa ilaha illallah muhammadur rasulullah sëñ bi loolu la njëkk a wax keroog bi mu gënee jamono soxna see ko nettali sëñ Moustapha Lo it moo nettali lii may wax man nee na yëmu ca de da caa teg ne ko keroog ba nga gënee jamono maa la dégg nga ne yow yàlla dinaa la jaamu lu la kenn mus sa jaamu ci kaw suuf si yow rasulullah yi danaa la liggéey lu la kenn mus sa liggéeyal ci kaw suuf si aqdimuku ila duxulil janna daaril qaraari wal muna wal minna
ba ñuy tabbi àjjana dama koy liggéeyal la sëñ Tuubaa wax booba la gën gaa yi booba la leen raw booba la leen man kon lu jiitu daray xew la gënoon moom sëñ bi waaye ci gën googu mu gën daa am ku ko identifié daa am ku ko leeral daa am ku ko wane kooko mënut a ñàkk ñu di ko waxtaane muy Baabul Muridiina Cheikh Ibrahima Fall damay wax ne Cheikh Ahmadou Bamba mooy kok yàllaa ko nëbboon waaye ka feeñal nëbb ba bañ mën a jariñu cee nëbb ga mooy Cheikh Ibrahima Fall bam ko feeñalee it daa xàll yoon wu ñuy jaar ba man caa jariñu damay wax ne Cheikh Ibrahima Fall mooy rabbi ndëppi yoonu murid Cheikh Ibrahima Fall bu doon yoonu murid da di nécessité lu mel ne portable wala lu aju ci moom te mu am code mot de passe damaa wax ne Cheikh Ibrahima Fall mooy code bi damaa wax ne képp ku ko décoté gut mënoo comprendre yoon wi damaa wax ne yoon wi sëñ Touba daa bind ab téere tudde ko ndax ju ay teggin bind ay bayit tudde ko sifaatu saadiqil muridi ñeenti melo la mu doon ay bayitim arab ñu war koo tekki ci wolof waaye buñ ko tekkee ba noppi war nañoo am exemplaire war nañoo am échantillon bu ko wane kooko mooy Baabul Muridiina Cheikh Ibrahima Fall loolu la yàlla dogal mooy dama ne melo yi dëggi-dëggi murid sëñ bi da koo def ci ay bayit laa wax daal di wax ne bayit yaa ngi fa kullu man jamaa haadihi sifaat minal muridiina fa ñoo ngi leen di nuyu bu baax ci di leen siyaare di leen baalu àq bu baax a baax tey baalu àq ñëpp dellu di ñaan yàlla sunu borom mu boole ñu jéggal rek waaye ñuy sant yàlla bu baax ci teewaay bi nga xam ni sunu borom dimbali nu ñu teewoon fi waxtu wi daaw cëriñ ji yàlla sunu borom loolu ñu war ndimbal ci kartanam gi ak màggam gi ban teewaat ko kon ñun ñëpp ñoo ngi maase di àndandoo di santaat yàlla bu baax ci ndimbal lim ñu dimbal ban fekk waat bis bii ñu may leen tuuti ak dégloo rek di nuyu nag képp koo xam ne yaa ngi dégg rajo bi rawatina nga nekk ci biir baas bi góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwun kenn di siyaare Serigne Saliou Yaali ak mboolem askan wi ci mbokkuk deret gi Serigne Saliou waaye mbokkuk pas-pas gi ñi nga bokkal Serigne Touba ñëpp ak Cheikh Ibra Fall bàyyiwun ci kenn Serigne Saliou di la ñaanal yàlla sunu borom rek lii nga bëgg ci di ko jéem yàlla na nga ko man ndax néewoo da nga koo man da nga koy jéem damay jéem a sant Cheikh Ibra Fall moom nga woote kon li la mat a ñaanal mooy yàlla na nga ko man ci barkeb sa sang ba ak doole waajuram wa Cheikh Bassirou Fall alxuraan mu mel ni dafa am kàddu yoo wax nga xam ni ñaare ku bokk ci yoon rek loolu la ci boole mooy ginnaaw boo jaayantee ak ka nga jaayanteel ba noppi danga koy liggéeyal di fab sa addiya di ko jox yow de ka nga àndaloon ba nga ko noppee gis li ëpp ci ñi nga àndal nii nga def rek lan def mooy fab ki fi yàlla teg ñun ñëpp ñu bokk fi teg di ko xoole bët yéen daan xool kookee ca kooku nag mooy Cheikh Bassirou Fall alxuraan Serigne Ngounda Fall mi nga xam ni moom la ñu bàyyeel di ab taawam bàyyee ko liggéey bi ak yen bi ak njaboot gi nga def la nga defoon ca moom jox ko say loxo di déglu baati ndigalam te ñaanu yàlla dara mu tere la ko loolu sëñ Saliou kum nekk ci yow rek
yaa ngi ci yoon wi ñuy ñaanal Serigne Ngounda nag sunu borom gën ko fi yàggal lool te dolli ak wéram ba naa li Cheikh Bassirou Fall alxuraan yi Serigne Ngounda sa borom dolli laa dimbali nga ànd ko sarak yi ak taalibe yépp ba foo ko bëgg a yóbbu rek nga ànd ko sa waajur yii fi nekk ak mboolem njabootu Cheikh Fall gi jëf ci yoon wi loo xam ni ñépp dina xam ni sëñ Bassirou Fall alxuraan dolli ku nay ndam ndax moom day am na ndam sëñ Ngounda sa waajur wi am na ndam lool ndax fa ko sëriñ Mbacke Fall bàyyi woon sëñ Bass yóbbu na ko génne na ko lool sagal na bàyyam ba lool waaye sagal na kër Cheikh Fall gépp loolu la saa borom baaxee Cheikh Bassirou Fall alxuraan mii ñuy tudd fii ci baas bi ak mboolem njabootu Cheikh Fall gi mu mel ni sëñ Saliou bi mu la wooyee ba nga ñëw daa bëgg ba la ñoo def dara li yoonu baaxoo ak yow mu def ko te loolu kat sëñ Saliou mas na maa gis sëñ Modou Aminta Fall yàlla na ko suñu borom doolee fayal ñu woo ko ca dara ñaar ràkka ya ñu bëgg mu ñëw ca mu wax ak ñoom ni leen mënumaa ñàkk a ñëw waaye bala maa ñëw it damay tàggu ci sama kilifa te su ma demee ba ñëw dinaa ko xam ne ko dem naa ba ñëw kon dañuy sartonte mu sartonte ñoom ñu nungul ko sëñ mooy dem tàggu Serigne Saliou dem Ndar waaye yaakaar naa ba mu ñibbisee ba ni ñaar ràkk yi tawat ji fi jaaroon jaar fi ñu koy taxawal addi yu jooju dakkatul xam nga bis bii dina dugg noppam Serigne Cheikh Thioké te Serigne Cheikh Thioké mooy Serigne Saliou tey jii ci àdduna ci moom mii te sémbu tool nee ñu sémbu ca Mbàkke Bawal nga rey fii ay nag togg aw ñam tàngal kafe def yi sedd murit yi naan ko ñu xëy dellu ci ciment ba ñu ne jeex na sëñ Ngounda mii di xool sëñ Cheikh Thioké sëñ Cheikh Thioké di xool sëñ Amdi ku ko jàppe ak xam sax xama ne toll waaye du xam ñun bala ñoo baas dañoo am ciment moo tax damaa wax ak yow Saliou nga ni ma Fall ma ni la sëñ Ngounda tal na leneen lu dul ay rey ay nag di ko jox ay nit ñu koy lekk sëñ Amdi Fall Modou Mbenda mi fi toogee ci taayib Cheikh Ibra li mu wax ñëpp a ko dégg sëñ Saliou Omar Seck général li nga doon def damaa bëgg nga wéer ko ci ñëw ñu dem Mbàkke Xewar damaa bëgg mu yegg ba mu jébbal ko sëñ Muntaxa ku sa yaakaar ne ci Cheikh Ibra Fall te sa xamate ko waratoo jëm fenn wala nga yor leen di ko jëme fenn fu dul Mbàkke kii ne fa la jëm fa la gonte te bu sa borom mayee bët bu set fa lay xëy kon lan waxante woon def nga ko Serigne Saliou nee na lii Fall addiyama moo ko boole jëmmam ji di la jébbalaat boppam ak àllaaxira ak lu mu am ak ku mu àndal fa siine fa gopp ba yemoon ci sëñ Bass mu ànd ko yow loolu la fas ci addiya ji mi ngi ñaan it boo ko nungulee ba noppi defaat na yool bi addiya ñaanal leen yàlla sunu borom mu bàyyi la fi ba yéenee waajoo jee nga xam ni koo xam ni say ab jullit nga rawatina nga di murit rawatina nga yaakaar Cheikh Ibra bëggoon nga Serigne Bassirou Fall alxuraan ñëpp yàgg fi waaye sunu borom bàyyi ko fi bante ko ci toogu bi ba fay ko borom sëñ bi dama laa wax ci màggalu guddi maam Cheikh Fall gi ni la sëñ Bass ca mag ña la bokk sëñ Bass te mag ña sëñ Ngounda lu njutu naa ko jàngat naa ko jeex naa ko xam naa ni sëñ Bassirou Fall alxuraan ca mag ña la bokk ndax sa rakk jii di Serigne Cheikh Solo dama koo nettali bàll booy jige woon na Serigne bi nettali ma ko
ba mu àndeek magam ja ba noppi koo gis topp ay baayam ba bàyyi jeex sëñ Modou Aminta Fall magam ñu baax ja toog fa ba mu ko soññee ni ko dañ doon toppe maa yow ban ñi ñu tey yéene fi mag ma bëggoon baati ndigal yi ñu def ko ni lekk ak naan sa baay bi ni ko génn kër la am xaaral ma dem jaay ko ci ñëw jox la ko jaay këram fii ci Paaleen jox sëñ Modou Aminta kookoo gore doomi baay la de bokkuñu benn baay bokkuñu ndey ak baay sëñ Modou da koo soññi sëñ Bass xam li ko indi àddina xam li ko fi bàyyi muy ngërëm mu jaay këram jox sëñ Modou Aminta moo tax ma wax la keroog ca janatu ñu la aller boo gis am na retour ban dellu ca retour ba ca janatul ma waa Cheikh Ibra Fall boole na ko ci mag ñi boo nee kër Cheikh Ibra Fall gi indil kër sëñ Modou Moustapha Fall teg ci kër sëñ Bassirou Fall teg ci kër sëñ Mor Talla teg ci kër sëñ Ablaye Fall Ndar teg ci kër Serif Assane Fall teg ci kër sëñ Aliou Fall Mbawar teg ci kër sëñ Mbacke Fall sama am duggal kër sëñ Modou Mbenda ñëw kër sëñ Ibou Sakkour Fall ñëw kër maam Saliou sëñ Bassirou alxuraan duggaat na man ca ligne ba yëf yi du ay nax yoon wi dëgg la noo def yoon wi def la ko bu la fekkee lu la yoon wi teg nga tegoo ko loo teg yoon wi tegoo ko ci yoon wi ëpp doole nit courant am na gaa yi ñëw rooful seen prise yi appareil bu widd nga dem ba minuit nga balancé ko balaa 5 heures mu fees sëñ Tuubaa ko ëpp doole Saliou nan xam leen wax te bàyyi ko xel nee naa la du ma ab waxtaankat feruma ijji waaye ku ma bokkal yoon man na maa soññante yow feruma ijji du ma jàngkat booy waxtaan wool gaay yi ñu waxal la waaye maa yow ñoo bokk yoonu kii leen àndal kaay ñu waxtaan maa yow man fii laa nekk ku bëgg ñu andi fii laay nekk moom mii du ma ko may jàmm ndax dañ ñoo boole te maa war a wax ak moom te su ma sañul fu ko sëñ Bass bàyyi woon yéene naa sëñ gu ne mu yóbbu ko fu ko raw kon sëñ Saliou nee na mi ngi tuubaat bu baax ciy jéggulu di jaayantewaat ak yow bëgg bis bii amul lu dul moom tàmbali na ko te bari na la waay yor sa bàyyi ko jox sëñ gu ne waxtaan nañ ci barki démb rek ci mbaar mi tey rek ci tege démb waxtaan nañ ci añ ci mbaar mi ba noppi di ci waxtaan ba fàttee dallu ngir waxtaan sa baay maam Cheikh nañ leen jugaat ba jug jotee sëñ Bass jug na de ba mu demee marché xorom sax fàttewu koo jënd sëñ Bass bi mu duggee xorom sax fàttewu koo indaale sëñ Bass indi na lépp barke Cheikh Ibra Fall lu ko yoonu ma sa teg sëñ Bassirou Fall gore na ba gàcce loolu ba dem man waxuma ko sëñ Modou Aminta ko wax kaay leen weññeeti ñu ne ko ndax la mu ni Bassirou ñëwati na ñu jóge xel koom sëñ Cheikh Assou Ndiaye nee na sëñ Modou Aminta woote jënatu xëy jënatu ba noppi yor benn tonu ciment ñu ne ko Fall barki démb rek jóge xel koom mu ne nu may def ak Bassirou Fall mi sama ginnaaw Bassirou kum topp ci yow boo duxul mu romb la rakk ju baax day sonal mag ju baax sëñ Bass daa bokkoon ci rakk yu baax yi moo tax mu sonaloon waaja ñoo ngi ñaan nga yàgg fi loolu tànd ku wér li ma leen wax it foofu rek laa nekk di siyaar sa mbokki murid yi nga xam ni maa ngi dégg ku baax ki léegi di wax ci seen maam yi waaye xool naa seen xar kanam yi du ay diw wu leen di bu ngeen tottami ko bu ngeen ñëwee ñaari minute ngeen fii toog poussière bi dugg leen ngeen ñuul yor leen seen kurus si jàng te jaamu yàlla te bàyyi tottami ko bi tux fa toofi ak jës bu ak jaalibatu ak bisri ak nuru daari ni moo gën mileen yi gaay di jaay ku ci yegg ci juróom-ñetti fukkaat di nga xam ni am mileen amul solo am murid day génn ci salle de bain bi jàpp njàpp mu baax xeeñ parfum seet xasida gi man mu yor ko di ko jàng baa mu jël ab dogam toog ba yëg ni yàlla saf na ci yaramam bi
waaye yu ndaw ndawaan yii gaa yi bëgg a foog ni mën naa déedéet lànk leen baas bi mën nañ fee toog di waxtaan ba suba doo digg ko jaar ci ginnaaw baas bi jàll lu tax la fi nekkoon dafay jug bu nax suñ bopp da koo jar ngeen ñun ñu ni sëriñ ci suñ biir ba tax mënatuloo yëg ni sëriñ baa ngi ci suñ biir wax dëgg ca noppeeti fi ñëw moo bëgg a fen ba sa xol sedd ca bu dee nga joxaat ma micro bi wax la dëgg fii nga ni ma dootoo fi ñëw moo ma gën a wax di la fen bu bët set bu déwénee nga joxaat ma micro bi maa lànk alali jàmbur la yor sëñ Ngunda dañ koo liggéey ba mel na war a mel yaa ma ko wax barki démb amul murid boo togg loobu añ mu togg añ bi nag nga waxtaana ma ni ma nee ko li mu togg daa bari foofu la sëñ Bass mën a yem ak yow xaalis ni mu neexe nga woo am murid bu mel ni Saliou Yaali ba maam Cheikh Gueye ni ko ba subaa ci àjjuma ji añ yi murid yi añee togg ko indil ma mu togg ko ba jaaxal la nga woo ma ñëw mu ni ma nee ko añ yi dafa bari ma ne la foofu la sëñ Bass mën a yem ak yow demoo géej demoo marché yoroo ab turéel toogoo ci machine dootoo ruuji ba ruuj jote daal laa joxoon suñu Cheikh Fall bàyyi góor ba mu gërëm la dara desu ci lu toog wax gaa ñi dëgg li bàyyi am di Xëdi Fall mii di wax bu la fii doyul feneen am na looy neexle li nga yor la ñuy wër nii ma def daa metti ba dee nga toog ci kaw taala say tànk ke su ma neexee di ko bës doo teel a jóg dem ca waar wa Baye Saliou ba ci kanam naa ne bis bi lépp moom la kon naate ñoo ngi fop nuyoo bi teg ko ci sa loxo nga jàllaleel ñu ko ci famille bi ñëpp ak kilifa yi yëpp tey nag dañoo sant bu baax ndax ñëwoon nañ fi daaw ñu sant lool suñu borom dogal ñu fekke waar den ñu sant lool waaye nag cant gi dafa am lu ci dolleeku tey ndax li ci dolleeku mooy Touba rëy na lool mbokk yi rëy na lool sëriñ bii toog ñu bokk ak moom lépp di kilifa ci moom di xarit ci moom di lépp ci bépp côté ci moom suñu borom dogal sëñ bi sa taalibe bii lii muy def maam Cheikh Ibra Fall tax mu jël ci ab cër jox ma ko ndax sama rakk la ko jox muy Xadi Fall mee toog ñoo bokk ndey ak baay mu yëkkati ci cër bi cërale ko kon damay wax ne teral na aw tund teral na ab famille te def na loo nga xamante ne bii ne tey lu kawe njortu la kon dañuy wax ne lépp loo xamante ne bii ne waaye nga koy def war nga caa seggat ca defin ba ak ca anam ba moom nag seggat na lii mu def xëy na waajuram wa bokkoon nañoo moom ci bépp côté waaye amoon nañoo moom ay kóllëre waaye lañ doon dund ak moom da koo xam te fàttewu ko waaye nag daa gore rek ndax wax dëgg yàlla koo àndal ngor te fàttewu ko it nit ànd na ak moom ci ngor mu fàtte ko waaye ki baax te bëgg a baax te bokk fu baax du fàtte ngor kon cër bii tey mu jox Xadi Fall mais wax dëgg daa xool rek la sedd xolam mu def ko waaye du am ba du adiya du man ba kon loolu na ko mbooloo mi ñëpp xam ne loolu la def waaye nag man de sama waajur wa nga xamante ne bii ne mooy Baye Omar Fall daf ma daan wax ne ma sëriñ ma ne ko mu ne ma buñ la cëralee cër bu rafet santal ki la ko cëraleel waaye yow na nga dolli say jéego waaye na nga xool bu baax it fi
nga tegoon sa tànk ba jox ñu jox la cër bi kon Khady Fall na nga góorgóorlu bu baax na nga xoolaat bu baax fi ngay teg sa tànk na nga xoolaat bu baax baas bi ni mu mel na nga xoolaat bu baax li fi ay mag na nga xoolaat bu baax li fi say nawle waaye cër bi ci yow la ko yàlla jaarale tey kon loolu na nga ko bàyyi xel bu baax te di yii de moom képp ku la ko defal ak lu mu la mën a wax ci àdduna wax dëgg moom bëgg na la jël bis tudde la ko bëgg na la am doom tudde la ko ku la ko defal bëgg na la ak lu mën a teexaw jàppe ko njuumte waaye moom bëgg na la noonu nga def nag àndandoo ak sa dëkkandoo yooyu nga dëkkal ca sa koñ ba nga jiitu ñu topp ci sa ginnaaw na la wóor na réeraloo leen na la wóor ne añaloo leen na la wóor ne li ma yaakaar mooy nii nga doon doxee ak sëñ Saliou mii ba mu tuddale bis bii damaa jàpp ne noonu nga doxee ak ñoom ba tax ñu ànd ak yow ci noonu kon na nga góorgóorluwaat bu baax na nga dolliwaat sa njàmbaar bu baax na nga xam ne nag bis bii yombul ndax bis boo xam ne kilifay Baay Faal yaa ngi nii toog seex saa ngi fii toog jànkati xës di yaa ngi fi toog bis boobu ñu ne la maanaam am nga ci cër ku ko yàlla dara jàll war ngaa góorgóorlu bu baax kon nag ñoo ngi lay ñaanal yow it nga dolli góorgóorlu bu baax sëñ bi nag yow dañ lay sant gi ñu lay sant nag yàlla dong lañ koy seereel ak sa xalifa bii ndax wax dëgg yàlla doo fàtte démb bi nga xamante ne bii ne ñi nga am leen ak sa waajur wa booba lu tuuti nga waaye lu mu la ci wax fàtte woo ko ñun lañ si xool ak moom fàtte woo ko kon nag yàlla la yàlla fay yàlla la yàlla kàttanal ku nawloon ku maase ak yow nag war naa jàngat bu baax ci sa jëmm war naa jàngat bu baax ci say jikko war naa jàngat bu baax ci sa doxin ndax ñun ñoo la yar waaye day sonaloo kenn te jeexaloo ñu fenn te mosuñoo dégg ñu lay lijjanti si fenn kon loolu na nga ko sant yàlla sant ko nag say waajur adduna nag boo ci commencé lu baax sonn nga ndax bis bu nekk da nga yaakaar day gën a neex waaye day mel luy gën a metti day neex nag waaye day metti de waaye bu reculer la ca kanam moo dàq lépp kon yàlla na la yàlla kàttanal yàlla na yàlla defal jàmm lii nii nag ñoo ko siyaaree ci bis bi buñ mënoon lépp defal la ko waaye lii la yàlla dogal ñoo ngi lay sant cant koo xam ne cantu Khady Fall la moom it nag sant naa ko ndax lu mel nii ba mu ko amee mënoon naa ànd ak ñu ko neex ñëw waaye daf maa woo ne ma yaa ngi fi ma ne ko waaw ñëw naa mu ne ma lii may bëgg a def du ma dem te ñëwoo toog di ma xaar ba ma ñëw mu jiital ma topp sama ginnaaw ba ma ñëw mu toog ne ak délégation ba mu àndal moom it sant naa ko bu baax waaye nag yàlla na ko yàlla defal jàmm moog ñam àndal ak bokkam yee comme temps bi xat na nag lu baax rek bismillah a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wa inni u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruuni alhamdulillahi rabbil aalamiin jërëjëf Cheikhul Khadim jaarama Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine mbokk yi ginnaaw bu ñu musloo ci saytaane ñu ngi sant suñu borom subhanahu wa taala waaye di dellee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di delloo njukkal Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine ñoo ngi nuyu kilifa ak jotaay bi Serigne Ngunda mu Serigne Basirou Fall Alquran mu Serigne Mbacke Fall mu Cheikh Ibrahima Fall di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax di wax ne kàddu gi ñuy wax nag mën naa ne ay kàddoom la mën naa ne ndigalam la mën naa ne ci ndigalam lañ koy defee ndax moom kat jotaay bi lépp moo ko yilif kon nag ñoo ngi koy sant bu baax di ko nuyu
di nuyu bu baax a baax mbooleem kilifa yi fi teew di ko tàmbalee ci Serigne Ibrahima Diouf mi nga xam ne yàlla dogal nañu ànd ak moom muy borom alxuraan ak xasaayit di ko nuyu bu baax a baax di nuyu Serigne Cheikh Tedd Gueye général moom Cheikh Amsatou Gueye moom sëñ Mabé Gueye moom sëñ Touba waaye di nuyu bu baax a baax rakam di suñu xarit Serigne Ibrahima Gueye mu sëñ Amsatou Gueye moom sëñ Mabé moom sëñ Touba di ko ndokkeel bu baax a baax a baax di nuyu mbooleem suñu wëllëre yi kilifa yi fi teew ñëpp bàyyiwunu kenn ak jànkatu xasaayid yi bàyyiwunu kenn waaye di nuyu délégation bi nga xam ne sëñ Ibrahima ànd na ak ñoom bu ñu ci tuddee sëriñ Mamor Mbay tudd sëriñ Xaadim Ngom ak sëriñ Alxaaji Silla sëtub sëriñ Mor Yaasin Silla dana mën a yóbbaale góor yàlla yi ñu àndal yépp di tudd sëriñ Sawru Mbay jànkatu xasaayid moom kenn du ko présenté ci réew mi ñëpp xam nañ ko masha Allah yàlla na yokk moom it ànd nañoo ak moom waaye délégation bi nga xam ne ay soxna ànd nañ ci bu ñu tuddee soxna maam Faati Ndiir rek moom it dana mën a yóbbaale mbooleem ñi nu àndal ñëpp ginnaaw waxtu wi gàtt na te kàddu yi nag kàddu yi cant rekk la kon nag dañ koy tënk ndax sëñ Bada wax na ko day ñaari cër yoo xam ne benn cër la man nag sama cër dafay duggaat ci biir cërub sëriñ Ibrahima Diouf kon genn kàddu la ñuy waxee sëñ Saalihu sëñ Ibrahima nee na sant na la gërëm na la nee na mi ngi lay ndokkeel ci bis bi nee na it mi ngi lay ñaanal bis bi yàlla na nga ko yàgg a woote waaye yàlla na ñu yàgg a wuyu si nee na mi ngi ñaan ku fi teew ren bu déwénee yàlla bu kenn manqué kuy dégg sunu kàddu it nee na bu déwénee yàlla bu kenn manqué nee na mi ngi lay sant ci yitte ji nga ko may ak jàpp gi nga ko jàpp ak cër bi nga ko cëral te doonul ndaw ndax kat mbooleem jullit yi nekk ci àdduna yépp bari nañu lool nga tànn ko ca biir waaye mbooleem murid yi nekk ci àdduna bari na nga tànn ko ci biir xam na ne gox ba nga ko tànn am na ñoo fa xam leen teel am na ñoo fa séqal wëlëre am na ñoo fa séqal jàmm waaye nga tànn ko ci biir nee na it mi ngi lay sant ci cër boobu te di la gërëm bu baax a baax di wax ne bu mën na indi àdduna sépp ci bis bi dana leen indi te itam jamono moo xat te it muy yendu ci bis bu mel nii waaye mbooleem ay dëkkandoom ak ay soppeem ak mbooleem daara ja ñëpp fab woon nan ngir ñëw waaye jamono moo toll fii kon nag mi ngi lay sant di la gërëm man nag sama kàddu yi cant day duggaat ci biir kàddu yi cantam ndax man ak yow duñu jenn jëmm duñu ñaari jëmm jenn jëmm lañ wax naa la ko Cheikh Ibrahima Fall moo ñu boole xam nga ko xam naa ko yaa ngi koy doxe maa ngi koy doxe noo ngi ñaan yàlla ñu yàlla teel kóllëre googu waaye noo ngi nuyu bu baax a baax communicateur yëpp buñ tuddee sëñ Bada dana mën a yóbbaale ñëpp ñoom it bàyyiwuñ leen sëñ Ibrahima Cubb moom it suñu jëwriñ la suñu xarit la suñu wëlëre nit ku sell la ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaye sëñ Saalihu kaddu yi cant rek moo fi am waaye du kaddu yoo xam ne kii wax dafa am xam-xam wala dafa mën a wax wala dafa ñemew nit kon nag sëñ Ibrahima daal lim ma yónni woon ci ma war koo wax sama làmmiñ lott na ci tudd ko waaye na nga xam ne xolam sedd na mbooleem xolub kër kilifaam ak kër xalifa yi ñëpp sedd nañ te bis bi cër bi nga cërale sëñ Ibrahima mi ngi mel ni mooy cër bi nga cërale sëñ Ibrahima Guèye ak sëñ Cheikh Tedd Guèye ndax jënn jëmm la ndax kat ñoom seen maam ya
ñoo bokkoon nekk ci kër sëñ bi kër Cheikhul Khadim di ko liggéeyal kon du ñaari kàddu jenn kàddu gee kon mënoon ngaa def rek muy benn jotaay ñun ñëpp ñu àndandoo ndax kat ñoom diggante yi benn la kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di la ñaanal ci barke Cheikh Ahmadul Khadim yàlla nga ko yàgg woote yàlla nañ la yàgg wuy si sa digganteeg sëñ Ngunda mi gaaral nga ko àdduna sépp bañ xam ko man dama koo bëgg lool te yàlla dogal na sax jaxasoowun ndax sa jëmm ndax yow foo toog moom nga fay toogee ñëpp xam nañ ko kon nag yàlla na yàgg yàlla na nga am li ngay wut ci kër Cheikh Ibrahima Fall yàlla bu la ci kenn ëppale ci barke Cheikh Ahmadou Bamba kàddu gi dañ koy gàntal kon addi ci la ma sëñ Ibrahima yónni woon waxan ma ni boo demee ne sëñ Saliou bis ba mbooleem lu ñu fay def man maa ko war a taxawee maa fi war a na njëkk maa fi war a na mujj kon nag nee na xeeb na ko lool. ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp di jiital ci nuyoo bi Amin Fall ca mujj tedd ji toog di kilifa ak jataay bi muy Serigne Gunda Fall ibnu Serigne Bassirou Fall alquran ibnu Serigne Mbacke Fall ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baawul Mouridine Fall ni ngi lay nuyu bu baax te di la siyaar bu ñu la nuyoo boobu mën naa matale mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp di am mbégte nag bu baax ci jëmm ju tedd ji nga xam ni bi nu saa borom nattoo ñu bokk ci ñiy yëkkati kàddu moo am cër bum nu jox ci boppam ba lépp lu muy def ànd ko ak ñun te ànd bi mu ànd ak ñun yàqul dara ci ànd bi mu ànd ak sama bokk yi ma ko bokkal te boole ñépp gis seen bopp ci yow ñépp amub cër ci yow loola kilifa gu mat rek moo ko man muy Serigne Birahim Gueye mii ibnu Alaaji Amsatu Gueye ibnu Serigne Mabey Gueye mi ñu fi tudd léegi te Serigne Touba gërëm ko def ca moom la mu def ca moom tudd nañu léegi Cheikh Mababou waaye tudd nañu léegi mag ñi nekkoon ci kippaaru Serigne Touba nuy sant nag bu baax ci bis bii mënu indi ndax sëñ Bada Seen wax na ko léegi Serigne Birahim dimbali na ma lim ma dimbali mooy bis bii mu ma boole ndax bu ma xamul woon kii def bis bii fu ma woo lu ma jàpp danaa ko bàyyi ànd koog moom waaye rawatina nag bis bii borom bi ma koy wax ca kër Cheikh Thiam jàpp ma ni woon jàpp na bis bi sëñ Birahim jërëjëf Guèye yàlla daf ma boole ak yow mu jaare ci sa kilifa gu baax googu di sa xarit muy Serigne Moustapha Guèye moom Alaaji Amsatu Guèye moom sëñ Mabey Guèye Serigne Cheikh Tedd Guèye mii lam ma waxoon loolu moo indi lii keroog bi ma am lanteeg sëñ Moustapha ni ko njabootuk Alaaji Amsatu Guèye gi damaa am yéene am lanteeg ñëpp Serigne Cheikh dani ma kaay ma dimbali la jàpp ñëpp yombul waaye jàppal sëñ Moustapha noo def sëñ Moustapha ñi ci des def la noonu ma ne dan sëñ Moustapha tey am naa sëñ Birahim am sëñ Cheikh Tedd Guèye am naa sëñ Mbaye Guèye am naa ñenu bokkal ba ci sëñ Mabey mais fi wutu seen waajur wi yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko sëriñ Ngunda Fall
jëmm ji ñëw ci bis bi day ku fonk kilifteef di ku fonk itam ku jub di ku fonk itam ku tegu ci aw yoon te biteel boo ubbi la biteel ba def la saañ bay xeeñ Baye Sall Yaali mii nee mu nekkeek moom ci dëkkandoo ak lam ko wax xam na ku ne dëkk naag ku ne waaye lam ko wax Baye Sall Yaali rek ko wax ñëw fekk ko ci këram ni ko ñëw naa fi yow sama njaboot gi ak sama doom yii ak sama waa kër ñépp def naa la ngay sama baay fii nu ne te lim ko magee bariwut bu ko magee loolu ab cër la te Baye Sall Yaali amul sëriñ yaakaar ko te boolewu ko dara ba tey ji mu yeesalaat ak njëbbalam yëkkati àddiyee joxe te ab sëriñam mat sëkk ab sëriñ loolu ragal péete dafay xañe wërsëg moo tax sëñ Birahim daf maa wax ni bi may wax bis bi daf maa wax ni ma bis bi day sëñ Modou ma ne ko am mu ni ma xawma say programme fu mu toll waaye bëgg naa nga ñëw fekke ko sëriñ Sadda Ñang mii xam na fi ma yenn ma bëgg nag lim délégation bi waaye kàddug sëriñ Birahim sëriñ Ibrahima Thioub mii moo koy yëkkati santal ko Baye Sall Yaali waaye nun nag ci seere ndax wama sahit na ila bima alim na Baye Sall Yaali ci li nu xam ci moom ak li ñu wax ci moom muy ku neex a dëkkal di ku amuk taalibi nag te ak taalibeem boolewu ko dara la sëriñ Abdou Lahad Mbacké waxoon ni seenuk taalibi na ngeen ko yóbbu ci seen bëñ ba ñuy wax ruux seen moom loola moom la def fiir lool it ci boppam kër Cheikh Ibra rek lay noyyee civilisé it te loolu daa bokk ci li ñuy xoolee ab Baye Fall kuy xoolu Baye Fall ñun mu ni Baye Fall laa nga am looy xebet ci moom moo des waaye desiwut ci fa mu jóge desiwut ci fi mu jaar ci digganteem ak ñi ko yor Baye Sall Yaali noonu la mel kon sëriñ bi sëriñ Ibrahima Thioub moo yore kaddu sëriñ Birahim Gueye waaye sëriñ Birahim bi muy ñëw délégation bii mu àndal ca ma koy bëgg a lim ku ko dégg xam ni bis bii nu ko tuddee jox na ko yitte barki démb la bàyyi ko Ndakaaru ñëw ngir waajal bis bi sëriñ Birahim di ñëw mi ngi ànd ak sëriñ Cheikh Tedd Gueye général ma nga nee ñu bokk lépp waaye mbokk gu ne xarit da cay am ñoom ñaar yàlla boole leen bokkum néeg bokk bàyyi wala bokk ndey bokkum néeg fanaan la waaye ku yeewu mën ngaa jëm fu la neex waaye ñoom ñaar ñi jëmunu fenn fudul li leen seen waajur yi bàyyee woon ak li leen seen maam bàyyee woon ñaar ñu bokkub tool nag te ku ne yoru waar te bañ mu booy buñ dee bay rek di daje sëriñ Cheikh ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm bi muy ñëw mi ngi ànd ak sëriñ Mbacké Ndiaye moom sëriñ Mor Awa Ndiaye di kilifa Përi Ndiaye ñëpp dégg nañ ko waaye tundu Bawol woowu mag ñooña fa nekkoon te xam li nu yor xam ni soow mi mën naa ëppante waaye gën ta piirante lépp ci sëriñ Bamba la jóge loola boole leen kon Ndiaye yow it ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm ci teewaay bi muy ñëw ci délégation bi mi ngi ànd ak sëriñ Khadim Cissé moom it wax nañ ma léegi ne ma sëñ Jaraaf Cissé mooy magam ñoom it waa ahlul alquran lañ alquran ci la nuy xëy ci la nuy gont te kuy xëy ci alquran di ci gont yonent bi ne bokk nga ci ñi gën mooy xayrukum man ta'allama alqurana wa allamahu Cissé ñi ngi lay nuyu bu baax te di la siyaar bokk na ci délégation bi sëriñ Abdoulahi Gueye moom it rakkam ñu bokk alaaji am satu waaye ñu déggoo lool sëriñ Touba ne nit mën naa gëni bokkam waaye mun leen a génn nit mën naa ëpp lay bokkam waaye mun leen a ëpp neen nit mën naa rawi bokkam waaye bu ënt ak ñoom aw doxinam du rafet njabootu alaaji am satu Gueye gi de ànd nañ te boole nañ seen bopp muy benn sëñ Abdoulahi ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm bokk na ci délégation bi jëmm ju baax te man nitam wuti nit yomb na waaye téye leen a jafe waaye mu man nitam lool di xaritub sëriñ Moustapha
tuddanteeg moom ay doom te loolu dëgg rekk ko lal muy sëñ Ibrahima Thioub miy toog di kilifa di jànkatu xasida waaye itam di borom kurus li tax tey sëñ Ibrahima Gueye jël kaddu gi jox ko bu doon sëñ Moustapha it noona lay def bu doon sëñ Cheikh May it noona la ko ciy doyloo kon sëñ Ibrahima Gueye ànd na ak sëñ Ibrahima Thioub bokk na ci délégation bi sama jarbaat maag moom ñu bari xamuñu sax luñ bokk waaye maag yaayam ñoo bokk benn bàyyi bàcc fay jaay nu jur mooy alaaji Mame Mbaye Niang jànkatu xasida mii ci délégation bi la bokk ku dem kër sëñ Moustapha Gueye fekk ko fa ku ñëw kër sëñ Ibrahima Gueye fekk ko fa te noonu nga koy fekkee kër sëñ Cheikh Tedd Gueye ak mboolem ñenu bokkal muy jànkatu xasida boo xam ni am na loo xam ni ci maamam la ko jëlee muy sama waajur muy fulla nag Mame Mbaye boole ci bari xorom lool it mën a kaf ak yow mën a reeg yow waaye bu taxaw jotee mu taxaw Mame Mbaye maa ngi lay nuyu maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm nee na ma waajal naa la weer yoo xam dañ koy monter te daa noppeegul man nag weer yu ñuy monter moom tey laa ko mos a dégg yal na ko yàlla àggaleeg jàmm. bokk na ci délégation bi ku baax muy sëñ Cheikh Abdou Gueye ci délégation bi la bokk waaye ci délégation bi dañu wax ni kii may bëgg a tudd dama ko wax ni ko yàlla dimbali na la man ngaa def ak kilifa yi man ngaa def ak say morom muy Cheikh Thiam dañuy wax ni barke ak wërsëg ak mbooloo lu mu la fekkee mën na ko yokk ba mu desum xel ndax loo ci am sam xel day wàññi ko bu la yàlla dimbaliwut waaye du yokk ndax gis ku lay wax dëgg day jafe waaye moom kilifa gum nekkal dina la wax dëgg kilifa nag daa am nuñ koy defee dees ko wax ci mbooloo dees ak waxin wa nga ko koy waxee waaye moom loolu jikkoo ma ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm Serigne Cheikh Thiam bokk na ci délégation bi jàngkatu Serigne Mabey muy ku baax am yar am teggin te yëgut boppam ci xasida yi te ni mu koy jànge neex ñu bari bu tàmbalee duñu sawar mu bàyyi kooku mooy sëñ Daouda Dieng moom itamit ñoo ngi koy ñaanal baat bi sedd guy. mu daa déw ni ko daa mel ni soxna sa daa yeewi ko de mun ma Ibra waxat naa la ko diw koy bu jógee yittee ma ko dox jóg waaye du siyaare si daane ko sa tudd moomu nag jëralu ma génn ndax daanoon ne ci nawet te sama oto bii jëraloo ma génn ci ndox mi ak tooyaay bi di foncé yow moo pas-pas bu toll noonu kon am na taalibe yoo xam ne loo leen bëgg a dimbali mënoo ko ndax am nu pas-pas waaye sëñ Saliou nag lii nga def dafa bokk ci pas-pas mooy laata ngay ubbi bis bi moom li nga ko laytaay mooy jox sëñ bi sa addiya gaa yu bari bu mu tàntee li ñuy def mooy fexe ba dajale lu des ci jàng yi ba bu xëyee ñu mën cee lijjantiku waaye loolu njëkk a def mooy yow laytaay bis bi joxe addiya Cheikh Rafal kon bis bu dëgër lay doon loolu murid bu ne war na ko roy ci yow te sëñ bii doon waxtaan wax na ko nee na kuy jàng wala ngay dajale la ngay am nga koy jox sa sëriñ la ngay def dina barkeel dina yàgg waaye loo am lekk moom koy def yow rek la nag sa bopp yàgg sa bopp rek sëñ bi ku bëgg a am ci lu mu yor da ngay nangoo sonnal sëriñ bi sëñ Gunda nag lay sant bu baax sa jataay bii rëy na ci nun lool tuutiwul xam na ku xamut nag mën naa jàpp ne ak jot la waaye lu rëy la ci ñun lu rëy la ndax yaa fiy jëmmi Cheikh Ibra Fall ñaar rek a dox sa digg ak Cheikh Ibra sëñ Basirou Fall sëñ Mbacke Fall te ñooñu ñooy Cheikh Ibra Fall kon Cheikh Ibra Fall mi ngi suñ biir nan xam loolu Serigne Ibrahima Gueye mii nag nga xam ne moom la Serigne Saliou tudde bis bi man mi ko xam waay juróom Serigne Amsatu jaxasoog ñoom xam naa leen bu baax lu leen jaral jóg loola lu leen ñor la te wax na ma ñaari yoon ni ma nag ma santal Serigne Saliou yàlla bu baax teg naa ko fu kawe bis bi su doon beneen bisa du ma ñëw dama yeble ndax sama yitte maanaam tol na noonu ndax dama bàyyi yitte yu bari jóge Ndakaaru barki démb bi ci APS bi lan daje mu jëm si Touba mel na moom képp yor otom ne ma bisub sëñ Saliou boobu moo ma tax a dëpp ci ay yitte laa nekkoon ndax sëñ Saliou xawma nu ma koy def ndax saam dafa bari nay nit bari nay kilifa bari nañu baax lool te mel ni moom waaye sëñ Saliou ba mu ko gisee rek la cofeel tàbbi ci xolam ci diggante ak moom nee na ànd ak waa këram
ay soxnaam ak soxnay magam yëpp ñëw sama kër ni leen sama waajur wu góor di gisatuma ko waaye sëñ Ibrahima mii fii nu ne ci gox bi moo fi sama kilifa gannaaw sëñ Ngunda lu waaye doon defal sama waajur te gisoo ko boo ko defalee sama xol sedd loolu nit fi la mën a yem nit bu demee ba jël palaasu waajur jox la ko rek kooku amatoo fayam te moom mii am nay nit am nay wëllëre ab tànkam gàttul am xelam gàttul te taalibe bi Seera Fall la te mi ngi jëfal Seera Fall kon moom lëmbatuwut kon bu jaxasoo sëñ Ibrahima am na jikko yëm gis ci moom lu tax boo waxal ko loolu ndax am na kilifa gu mel nii ku ko am dootoo jëggaani fenn kilifa waaye nag jaxasoo waa ji baax nag doy sëñ daam jaanee nan ku ne woon saa dëkku saa teenu dëkk rek laay naane da nga gàttu tànk mbaa nga dee ko mar loolu la sëñ daam jaanee waxoon sëñ daam moo waxoon loolu moom sëñ Abdoulaye Diané ku ni sama teenu dëkk rek laay naane da nga gàttu tànk mbaa nga dee ko mar mooy man ku dul sama sëriñ faalewuma la du ma jëflanteeg yow dara sama sëriñ yekk fa te sëñ Touba def sëñ Touba yor lépp di lenn ne fam ne rek sëñ bee ko fa def kon foo gis lu baax rek dugal fa sa loxo wàññiwul dara wàññiwul dara. dañuy ñu baax. nee na yéen da ngeen di nit ñu baax. doon ñu sell. doon nit ñu sell. seen maam ya newoon. la nga xam ne ca la seen maam ya nekkoon. ca lañ nekk. nee ca loolu rek ngeen nekk. jaxasoo na ma ak ñoom lool nag. nee na nag jaxasoo na ak yéen lool. moo tax. nee na looloo tax. fu ñu ne sax ma fekk leen fa. fu ngeen nekk rek mu fekk leen fa. fu ma nekk ñu fekk moom. nee na fu mu nekk moom it ngeen fekk ko fa. Serigne Moustapha Guèye moomee. Serigne Moustapha Guèye moomii. Baye Saliou Yaali mii. Baye Saliou Yaali mii. damaa ñëw këram. nee na dafa ñëw ca këram. mu ne ma kat fokk ñu dem ci Serigne Moustapha nga xam ko. mu ne ko daal sëñ bi. fokk noo mën a def ñu ànd fa Serigne Moustapha nga xam ko. kon loolu. nee kon loolu. moom noonu rek la demee. nee noonu rek la demee. waaye ñu baax a ngi nii. waaye nee daal mbooloo mi nañ xam ni ñu baax a ngi nii. ñu baax a ngi nii. nee na ñu baax a ngi nii. te xam naa ci ñoom dara nag. nee na nag ca xam na ci ñoom dara de. ca démb lañ ne ba tey nag. nee ca démb ngeen nekk ba tey. ba tey. nee ba tey. dem naa ba seen dëkk ba de. nee dem na ba seen dëkk ba de. fekk leen fa. fekk leen fa. waaye de. ñu baax rek la. nee ñu baax rek lan de. moom lañ leen ñaanal yàlla baax. nee na ñëpp bokk li ñaanal leen yàlla bu baax. xam naa li sëñ bi wax moom. nee xam na li sëriñ bi doon wax. li sëñ bi doon wax. dama cee bëggoon a jottali lii rek. nee da cee bëggoon a dugal lii rek. ñu xam ko. ñu xam ko. xam ni. awuma ak ñoom kumpa. amul ak ñoom kumpa. nii ñu bokkee nekk fii. nii ñu bokkee nekk fii. nee lañ ko fi nekkee woon daaw. nee lañ ko fi nekkee woon daaw. te it seen kër yee ñu. te it seen kër yee ñu dëkk. dama fay dem di leen fa fekk. nee dafay dem di leen fa fekk. ñu ñëw ci man itam. nee ñuy ñëw ci moom itam. kon loolu. nee kon loolu yi. maanaam laa bëgg ñu xam ni. nee moom rek la bëgg ñu xam ni. am nañu jaxasoo. nee am na ak jaxasoo. waaye ñoom daal ca démb lañ ne. waaye ñoom daal ñu ngi ci démb rek. la seen maam newoon daal. la seen maam nekkoon daal. ci sell gi. ak baax gi. ak baax gi. sama borom def na ko ci. sama borom def na ko ci ñoom. moo tax bi nga waxee fii léegi. nee moo tax bi ma waxee fii léegi. naan leen seen kanam yii. ni naan seen xar kanam yii. ku leen gis xam ni. ku leen gis xam ni. du ak diw. du ak diw. sama yaram sax da cee daw. nee yaram da cee daw. ndax damaa xam ni. ndax dafa xam ni. ni ma leen xamee. nee ni mu leen a xamee. yaakaar naa ne xawuma ko de. waaye loolu rek nekkate moo ne ci yéen. kon ñoo ngi sant ñëpp. nee kon mi nga sant ñëpp. di gërëm ñëpp rek. nee jërë ngeen jëf. sëriñ bi dafa mel ni moom kon ñu barkeeloo kàddu gi rek dafa mel ni suñuy kàddu nag moo waral kàddoom jóg kon nag alhamdulilah ñun nag duñ ay conférenciers yu ko sëñ si la yi waxee waaye ci pas-pas rek la ñuy waxee yoon wi moom pas-pas ko lal doo jàng doo ay téere du kurus yooyu moom bu dee loolu moom am nañu ko dàq waaye sëriñ bi romb na foofu sëñ Tuubaa moom li mu yor ku ci bëgg a jariñu da ngay nangoo sonn rek nangoo sonn nag weesul taalibe ab taalibe nag boo ko defee rek sonn nga ndax dooni fii laay jëm dooni fii lañ may jëmee doo wax yooyu yëpp da ngay mel ni mu néew rek ni ko sëriñ bi waxee ab Baay Faal nag looloo tax ma raw ñëpp Cheikh Fall bi mu ñëw kër borom Touba ñeen fukk la fa fekk waaye bi mu ñëwee ñooñu doon ay yaafus de ay nit yàlla piir ñoo ne woon biir kër borom Touba di ànd ak moom waaye Cheikh bi mu ñëwee nag fi mu jaar ba raw woowa yoon moom yombut de Baye Fall moom li sëñ di xadi wax rek dee wett sax taxul sa jariñu da nga dee kese dee wett ngay def Baye Fall moom da ngay dee wett loo am joxe ko te doo noppalu Baye Fall mu amul dara Baye Fall jéemut dajale dara lu mu am sëñ Tuubaa la ko jox kon nag sëñ Ngunda sëñ Ibrahima nee na
ñoom sa njaboot rek lañ ñoom sa njaboot lañ njaboot ga nga bàyyi ci kër ga di say taalibe ba say doom la nga sañ ca ñoom rek nga sañ ci seen jëmm yi jaxal sa noonu ak yow ngir jëmmi sëñ Saliou Dialé mii waaye ban ko defee rëccuwun ko ndax lépp lu kilifay mel rek mel nga ko ba mel lu leen jaaxal sax kon nag Fall ñu ngi lay sant baax te leen ñaanal yàlla na la Cheikh Ibra gàttandu yan bii la Serigne Bassirou bàyyee moom mi la ko bàyyee ci ëttub Cheikh Ibra Fall yàlla nañ ci def ba def ci lu kawe sa njort yàlla bu la dara dog yàlla na nga àggale ni nga ko bëggee yaa ko xam yàlla na ko Cheikh Ibra Fall defee na noonu sunu xol sedd na baax sëñ Ibrahima nee na xolam sedd na ñii nu àndalit seen xol sedd na ndax jataay bi yombut bu fi ñëpp newante nga dem mën naa am lu muy nuru waaye bu ñëpp demee te nga toog rek mel na ni kenn demul ndax yaay jataay bi yaay lépp sëñ Saliou Dialé mi yow lay waaje yow lay wàllee képp ku jaxasoo moom ñaari mbind rek dina xam sa tur wi dina xam sa jëmm dina xam sa pas-pas dina bëgg Cheikh Ibra Fall loolu nag yéen a ko def ci jëmmam kon nag sunu xol sedd na baax ñoo ngi sant kilifa yi fi nekk yëpp di sant jàngkat yi di leen siyaare sëñ Ibrahima ne la bayut kenn kaddu gi sëñ Modou Mbaye Diarra doyoon na ci wala sëñ Bada waaye nag sëñ Ibrahima fonk gu mu fonk sëñ Saliou moo tax man ma sun àggee na nga jël kaddu santal ma sëriñ Saliou te wax mbooloo mi ni sëñ Saliou samam sëñ Saliou su ko jàppee nag jëmbi sëñ Gunda mi rek la ko jàppal sëñ Saliou mi lu ko waaye defal rek sëñ Gunda nga ko defal ndax moom nu sëñ Saliou mel rek moom la ko melal kon nag sëñ Saliou na nga dolli sa pas-pas bu baax te gën a góorgóorlu te xam ne am nga kilifa gu mat kilifa am na ñoo xam ne bu ni woon fii li ñuy njëkk a def mooy xanaa lu ma dugg ci baas bi da ngay kii rek ma ñaanal mbooloo mi wane yàkkamte gu méttee te it nag ab taalibe bi amul lu dul sëriñam lu tiitaroo lu dul sëriñam nag waaw ab taalibe bi ab sëriñam képp lay tiitaroo fi ne ndey ak bàyyi li muy neex am murit fi ne ab sëriñam sax moo gën a ndeyam ak bàyyam kon nag loolu nag du ceegeenu danoo wax ni di ko sàggane wala yooyu ndax xam nan àq ji dox diggante waajur waaye la Sëñ Tuubaa waxan rek dañu li leen seen ndey ak seen bàyyi manal su ngeen ko manaloon du ngeen ñëw ci man waaw kon Sëñ Tuubaa li mu nu manal suñuy waajur mënaluñu ko ku ko sa ndey ak sa bàyyi manaloon doo egsi ci moom kon nag Sëñ Tuubaa mooy lépp kon sant nañ gërëm nañ wax ji yàgg na gudd na waaye lépp ak cant rek la sëñ bi ñoo ngi dogal ngant tey ñaan jataay bi ñu fekkiwaat ko déwén. waaye maa ngi sant mboolem ko fi teew tey ñaan sama ñaari waajur ya sun borom yërëm leen te jéggal leen te xaar leen àjjana gën a kawe ci barke maam Cheikh Ibra ñaanal sunu sang bu tedd ba Serigne Bassirou Fall alxuraan sun borom yokk ay leeram te daas ñu ci barkeem ñoo ngi fedd li jaayanteeg moom di njëggu nu jaral te dootuñu ko xàcc sëñ mën na noo ngi lay siyaare baax ñëw gii nga ñëw fii wute keroog bi Serigne Bassirou Fall alxuraan di ñëw di ma jël si may jébbalu ci moom man Serigne Bassirou Fall alxuraan ma jël si kon bi nga fi teewee loolu rek la may fàttali maa ngi lay sant bu baax te di la gërëm yow Serigne nga ci man bàyyi nga ci man ab xarit nga ci man ndax man damaa yëkkati sama loxo man ne man sëriñ ku fi man di am sa sëriñ man sama sëriñ dama bëgg ba ma xam ko ba askan wi ma bokk xam ko sëñ Gunda mi moo dem ñi ma bokkal sëñ Bassirou Fall alxuraan gaa yaa ngi ni toog danaa ma dangaa am loo def sëñ bi defuma ko dara dama bëgg rek ba ma xam ko waaye du toogaay gii mu toog dun sëñ Bassirou Fall alxuraan loolu jiitu na sëñ Gunda lu jiitu la loolu bi sëñ Bass alxuraan di dund waxtu wu ne la daan ñëw kër ga amul waxtu mu fa dul ñëw bi sëñ Bassirou Fall alxuraan wàccee liggéey bi ma ko joxee sama addiya damaa xëcc taf ma ci dënnam mu leer na ma sama alalam laa moom waxtu wu ne la may woo téléphone sëñ Gunda amul lenn loo xamante si nii dana ko tàmbali ci kër sëñ Bassirou ak man samay at ni mu ndawee du ko tàmbali kër sëñ Bassirou alxuraan te du tëdd guddi yëkkati téléphone am da koy woo ma téléphone Baye Sall kër lii laay bëgg a def ak lii noo ko xalaatee ndax yow sa xalaat daa rafet ba ci bisu ngërëmal maam Cheikh Ibra Fall lii kilifa yu weex tàll ak di jaaw dañuy toog mu ne Baye Sall yàlla laay jox kàddu dayre bi loolu ak bëgg la ak bëgg sëñ bi sëñ Gunda mi damaa bëgg man ba ma xam ko kon maa ngi lay ñaanal fan yu na gudd lool ba mel ne ati maam Cheikh Tall Galoya
sëñ Birahim Gueye moom mënumaa wax ci moom ndax li tax mënumaa wax ci moom mooy Touba mii toog ak mboolem sama mbokk yi nga xamante si ñëpp ñii bàyyi koo xel li ñii bàyyi koo fu ne ñëpp xam nañ sama digganteeg sëñ Birahim Gueye mii ba ci mbokki Madiyaana yi mbokki Touba yi ñëpp xam jëmmi sëñ Birahim Gueye ndax loolu nag li ko waral mooy sëñ Birahim jàpp gi ma jàpp ne lii mu ma jox lii maa ngi giñ ci Cheikh Bassirou Fall alxuraan mi ma dul waatee sëñ Birahim li may defal ci àdduna moo ëpp teraanga ji lii ma ko defal mënu ma koo fay sëñ Birahim lu ne la may defal day toog ba mu nekk ko sax mu bind ay saafara ay ñaan woo ma ba mu ñëw dugal ma ci biir saalu boppam fa muy jëfandikoo lu muy def ci yaramam moom dugal ma fa di ma ko defal moom bu yoroon ak yëkkati ko dama koy fanaanoo dama koy jox ma fanaanoo xéewal gu ne la may defal ba ci sama soxna Faatu xéewal gu ne la koy defal dajale sama ñi ma bokkal ndey ak bàyyi ñëpp muy Fallu ak Moussa ak ñëpp ban yaakaar nu leen di doyee mu leen Baye Sall mii dama koo bëgg kon foofu la ak bëgg mën a yem ba ci ay taalibeem yi nga xam ne danoo jokk ci ñoom buñ ko joxe buñ ko wuriloo ku war a liggéey day dem waxaale liggéey ba mu egg ma ñëw mu yëkkati xaalis bi takk ko ba mu jekk dawal oto ba sama place li may wax ñii ma bokkal fa may liggéey xam nañ ko dafay ñëw takk xaalis ba mu egg jox ma ne ma defal ci nii loo ci def baax na kon moom bu yoroon ak yëkkatiku di ko joxe dama koy jox ma fanaanoo ko moom damaa bëgg ba mënumaa xool loolu moom mboolem ku dëkk Saam Cheikh Thiam nii ak ñeneen ak ñi ñëpp xam nañ sama digganteeg sëñ Birahim lu ne la may defal mu awma genn kàddu goo xam ne sax mën naa koo yëkkati di ko wax ci moom ndax bëgg gi ma bëgg man sama jëmm ci boppam damaa jaaxal dama naan ko yow doo xarit ci man bàyyi nga ci man te loolu lu ma leer la moom it jàpp na ko ak mboolem ñi mu àndal sëñ Cheikh Tedd maa ngi siyaare waa kër sëñ Amsatu gépp bàyyiwuma kenn sëñ Ibrahima Thioub waaye di sant sama mag yi nga xam ne ñoom laa bokkal bàyyi mooy sëriñ Mëngoone ak sëriñ Naate man xawma sama waajuru góor man miinuma ko ndax bi may nekk tuut tànk la génn àdduna Mëngoone mee toog moom la ma bàyyi boole loolu fii laa yaroo kenn ku ci ma sa yëkkati sa loxo teg ma ko wala nga dóor ma sax musta am ñoo ma daan xottili ay yére ñoo ma yóbbu daara may jàngi ñoo ma defal lépp ñoo ma yar mbaax bu ngeen gis ci man rek ci ñoom ñii la tàbbee bés bi bu ma ko yóbbu woon Saam mboole ñëpp fi ñëw sëñ bi dana ñëw ñëpp ñëw waaye li tax ma indi ko fi moom ñoom ëmmalu ma leen faye ñoom te fii ma jànge baax kon su ma amee mbaax fii laa ko war a indi te damay wax ne ku topp ni lu mu wadd la yaa koy for te képp koo xamante ni sa taaw bàyyi ngi dund te toppoo ko nga ne saa bàyyi doon dund ma topp ko ba sa bàyyi dund doo ko topp man ñii laa topp te koo mën a doon ci àddina nag ku ma mën a tàqaleeg ñoom amul dan maa bëgg lool surtout Mëngoone ak Naate maa ngi leen di ñaanal saa borom guddal seeni fan wéral seeni cër ñoom dan maa jàppale baax di santaat baax nag sëñ Bassirou Fall alxuraan maa ngi koy sant bu baax sëñ Bassirou ndax dimbali na ma ba ma xam ne dimbali na ma ndax dugg ci askan ñëpp bokk fenn sëñ Bass alxuraan dugg fa xool fa lenn belli ko ràññ ko ber ko mooy man mii man askan wi ma bokk ñëpp mel man maa ci nekk taalibe sëñ Bassirou Fall alxuraan daraan ñëw fii bu ñaanee sama baay ab taalibe sama baay na ko du ma la jox kenn ndax man du ma joxe bopp rocciw làmmiñ ba ngan ngi mujj a gane ci sama baay sëñ Bassirou Fall alxuraan man maa dox ba yëg ci kaw sëñ Bassirou Fall alxuraan sëñ Bass ne ko ngañ mu ne ko Fall mu ne ko kii da jox na boppam Cheikh Ibra Fall daal di yëkkati ay dalli maraakiis yi soon jox ko sama waajuru góor Naate yoroon dalli maraakiis yi ne ko barkeeloo ko mu teg dalli maraakiis yi nii maa dox ba jël sama ñaari tànk dugal ko ci biir maraakiis yi mu ne ko ngañ mu ne ko Fall mu ne ko sàggan nga ba saali wu njëkk laa barkeeloo xéewal sëñ Bassirou Fall alxuraan day dugg ci néeg xool fa la fa gën mu jël ko mooy man mi noonu nii la ma def man maa mujj bokk ci kër sëñ Bassirou Fall alxuraan waaye bu ma fa duggee damay xam ne lii askan moom ma bellee indi ma moo tax nit ñi jox ma cër jox ma wàccuwaay kon ku may ñaanal nag ma ñaanal ma sax ci sëñ Bassirou Fall alxuraan te bu ma ko génn mukk bëgguma ko génn mukk ndax bu ma ko génnee feneen fu mu mën a dugg tamit du ma dugg fu gën a neex kër sëñ Bassirou Fall alxuraan moo tax nit ñi bëgg ma fonk ma di yëkk seen addiya di ma jox di ma solo limbu kon maa ngi koy ñaanal te di ko sant
fa mu tëdd yàlla na ko suñu borom dolli ay leer di sant sama bokk yi nga xam ne xel li lan bàyyi ko yàpp aboota ñëw lépp ngir bis bi maa ngi leen sant bu baax te di leen ñaanal ndax jàpp gun ma jàpp rek xam naa ne jëmmi Cheikh Ibra Fall a tax sant sëñ Baara Ndiaye mii nga xam ne moom moo ma may soxna ba pare wëlbatiku bëggal ma boppam bu ma gisee li may njëkk wax mooy Baye Fall yéen li lay sant teraanga ju bari la ma fi indil bëgg ma fonk ma maa ngi lay ñaanal ci darajey sëñ Touba li nga bëgg ci liggéey sëñ Touba lépp yàlla na la ko suñu borom defal sëñ Ngounda sant naa la bu baax maa ngi lay sant bu baax maa ngi ñaan suñu borom yàggal la fi ba lépp lu ñu séddale kër sëñ Mbàkke Xëri Jóob yàlla bu la ci kenn ëppale di sant sëñ Modou Ndiaye mais nga xam ne Dakar la bàyyi ko sama xol daa sedd sëñ Ousmane Mbaye maa ngi lay sant bu baax yow xam nga leen bokk ndax at mu jot da ngay bàyyi ko fu sori fi ne Kafantine la bàyyi ko ngir bis bi ñëw toog xelli ba xelli jeex mu ñëw ne may fekke si bis bi waaye seen yàlla maa ngi lay sant di sant sama bokk yëpp sëñ Moussa Sylla man sama bokk yi amul ma leen fayee fi ne dañ maa bëgg ba bëgg sëñ Bassirou Fall alxuraan sëñ Birahim sama xol sedd na lool sant naa la bu baax gërëm naa la tey jii de ku yeewoon sama waajur ya fan tëdd danañ xam ne jox ngeen ma jox Cheikh Rafal lee ciwum sant naa bu baax gërëm naa maa ngi sant soxna yi nga xam ne bi ma nekkee ci kër gi nekkuma fekk sama waajur ñoo ma daan fóotal di ma jox may lekk di ma jox may naan te kenn mësuma cee kaata kenn mësuma cee bundu xataal ki nga xam ne moo fi njëkk a wàcc di fi wut ngërëmal yàlla ba ki fi mujj yàlla na leen yàlla may ngërëmal yàlla soxna Maram Kan bu daan xotti ji ay yére su ñëwee balaa jox ay doomi boppam man lay njëkk a jox ma sol ba ci jaxate mi nga xam ne daa dajale ak njabootam gépp ay buri seex na leen dama woo ma ba ma ñëw mu ne ma dama leen a dénk dama leen koo dénk di sant soxna Xadi Sàll sant soxna Maram Ndiaye di soxna Faati Ndiaye di sant soxna Adama Kan sant mbayte yàlla mi nga xam ne danoo bokk jenn nday mu bëgg ma lool waa kër gi amu lu ma leen faye sama xol daa sedd lool maa ngi sant sama bokk yëpp góor ak jigéen bàyyu ma kenn di jéggu lu baax ci kàddu yi nag li ma bëggoon nag mooy suñ joxee sëñ Saliou Lo kàddu ba pare jox sëñ Bass Niass mu yëkkati kàddu sëriñ bi ñaan ñu eggale liggéey bi ndax sëñ Modou Ayda ngi fi sëñ Dawda ngi fi sëñ Mamor Thiam ngi fi waaye sant naa ñëpp sëñ Birahim sama xol sedd na lool yow kàddu yi ma yëkkati rek ba la koy bëgg a teg ba la koy bëgg a sant rek du ma xam sax fu ma koy jaar waaye sant naa la bu baax gërëm naa la taxawaay bi yëg naa ko sëñ Cheikh nag ma seedeel sëñ Moussa Gueye ne sëñ Birahim mi sant naa ko lool te ku ko gërëm laa tamit sama xol daa sedd lool sëñ Birahim sant naa ko lool waxuma teew gi mu teew ci bis ak li ma ko tudde waaye ni may jàppalee ci biiram ak ci bitteem loolu rek moo doy lépp sëñ Birahim saa bu sama bët xonqe rek fu ma ko séenee lu ma naqari woon sax day dem barki Cheikh Bassirou alxuraan sëñ Birahim du ma ñëw mukk ba mu teg ma ci ëttam bi damay jàllale ba ci néegu biir boppam ba ne ma Baye Sall loo bëgg la may wax ak noo ko bëggee bi may dem guddi maam Cheikh Ibra Fall gi damaa woone ma tay la lan ma ne ko suba la bisum ngërëmal Cheikh Ibra Fall mu ne ma xoolal sa téléphone ma xool mu yónnee ma addiyee ju bëri ne ma demal nga waajal bisu Cheikh Ibra Fall bi ndax xam naa ne Baye Fall fee ma nekk jooyu ma fa waajuru góor ndax sëñ Birahim sëñ Moussa sëñ Birahim man sëñ Ngounda mi dama koo fonk mooy urus ci man di jamaa ci man ku ma koy boolal ku ne damay xam ne ku am ngërëmal yàlla ndax dama koo fonk sëñ Ngounda mi dama koo fonk ku ma koy lëkkaleel di ko booleeg moom xam naa ne ku am ngërëmal yàlla nga ndax duma ko caaxaane ndax mooy sama lépp moom laa jox sama bopp àddina ji ak àllaaxira jëm ku ma koy lëkkalee rek xam naa ne ku am ngërëmal yàlla nga ku sell nga ab jaamukat yàlla nga waaye man sama ndawaay bi yàlla damaa dimbali ku yor dara ku yoru dara dama koo xàmmee loolu nag sëñ Bassirou Fall alxuraan fi ne fee ma nekk kenn yëbu ma fa ñëpp ma fonk ngir sëñ Bassirou Fall alxuraan waaye li ma yor téye ko muy Cheikh Ibra Fall moom daa dul caaxaane ku ma mën a doon ci àdduna ak ku la mën a jur ak foo mën a bokk Cheikh Ibra Fall la ma la gënal moo tax fa ma nekk ñu fonk man ndax li ma doon dama cee fiir bëgg ko man kër Cheikh Ibra Fall bu desoon jigéen sax ci laay jokk kon sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni halakamal mugifa bil mannayni sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni halakamal mugifa bil mannayni